abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد إخواني المسلمين والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم أهل صف النبي mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du nuyu képp ku ñuy déglu du nuyu waa daara ji di soppe nabi waa kër gi fi nekk ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di ziara di leen baalu àq di wax ne yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla defal ñu sutura yal na yàlla may ñu fekkee koor gi nga xamante ne mooy waaj a ñëw waaye ñu préparé ko ci lan ku ngànt jàppoon ci biir weeru koor ngal la bu ngànt li dañee mu mën a fay na ko joxe fay ko moom moo gën ndax yàlla may na la nga dund bu fekkee waat weeru koor kon ngal la nga war koo defal li nga xamante ne moom la seq ak yow moom nga ne yow moom nga gëm moom nga wax ne mooy ki nga xamante ne moo la bind kon la mu diglante yow def ko moo gën balaa beneen weeru koor di ñëwaat kon loolu rek dañuy fàttali ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu macha allah waaye mbokki soppi na bi xam ne borom bi subhaanahu wa taala teggil na jaamam lépp tegu ko lu diis tegu ko lu mu àttanul lépp lu mu ko teg rek posé na ko natt ka xam ne kii àttan nañu moo tax mu ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha tegu mu benn bakkan lu mu àttanul fi dal ku fi sonn rek yaa fi sonal sa bopp jaamu yàlla gi ma leen sant rek ne ngeen jaamu ma ko li ma ko organiser xam naa ne coono du ci am ndax dama leen bëgg dama leen a sopp lépp lu ma bind yéen ma ci gënal kon moo tax mu ne teguma benn bakkan lu mu àttanul kon nag loolu rek wax dëgg yàlla ku am settantal xam ne loolu mu wax moom borom subhanahu wa taala loolu lu nekk la kon nag ñu préparé ko ci ngant li la daloon ci biir weeru koor yàlla def ngant loolu dañ fexeel macha allah bu deñee rek fay ko moo gën comme faye ko ba weeru koor passé ca weer wute ko ca weeru koor ga ca korite ga bu la yàlla maye ba heure bii nga fekkee ko joxale yàlla li nga xamante ne moom la diglante woon ak yow waaye mbokk yi tey jii ñu ngi dellu si waat tuuti ci waxtaan tey mooy fàttaliku ziara ñaanali ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna moo xam waajur la moo xam soxna la kon tey jii loolu la ñuy waxtaane waxtaan gaa ngi noonu moo xam waajur la moo xam ku mu mën a doon ci kër àdduna nekkoon ak yow muy yaay wala muy baay wala muy soxna wala muy frère sœur maam kon nag képp ko am mbokk bu jiitu war nga fa dem di ko ñaanal yàlla di ko jéggalul yaakaar naa ne loolu dina nekk loo xamante ne def nga li ndigalu yàlla ndax yàlla moo waxoon ne ci suratul Israa waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ay waay yow njaboot dil ñaanal say waajur di ñaanal mbokk gi ñaanalal waajur yi mooy la nga leen di ñaanal yàlla yërëmal ma leen niñ ma yërëmee woon ba may tuut tànk moo tax fu waajur nekk fu mu génnee àdduna nga nekk ca wetam nga nekk ca dëkk boobu mu ne demal ñaanale ji ko bu fa nekkul it yow nga sore ko temps en temps dafa dem ndax dina am lu bare loo xamante ne dina la fàttaliku ci ay kàddu yum la doon wax lii maa la ko wax bul jàpp ne rek de man kat fi ma toog rek bu ma ko ñaanalee ñaan nga dina dem dëgg la waaye dem gi it farata la
ndax nee naa ne képp ku sukk ci sa bàmmeelu papa wala ci sa bàmmeelu yaay wala bàmmeelu ku mu mën a doon frère mbokk gi du ñàkk moos boo ñaanee balaa ngay jóg du am ay ndénkaane yoo xamante ne daan la ko dénk. wallahi bëri na nit tëdd naan gént naa gis sama yaay génn naa no gis naa gis sama papa lii la ma wax man de gëj naa fa lii na mën a mi ngi may ñaanal bu ma fàtte diw nangam jàppal li ma la waxoon def ko. toppal say frère toppal mbokk gi toppal samay mbokk toppal mbokk jullit yi du ñàkk yooyu yu mel noonu baaxal yoonu mbaax jaamul yàlla du ñàkk ci yii ma la wax mu fàttaliku nga fàttaliku ko ci bàmmeelam boobu nga xamante ne moom nga sukk wala sax jonga ba dem sa yoon. kon nag ñun la yàlla wax nañ leen ñaanal nañ leen fàttaliku loolu moo am solo. su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu donte ne waxoon na ne tere woon nañu ko ay jamono waaye mu jëntat gi mu ne dem leen de leen fay dem lim ci jublu rek mooy waajur yi buñ leen fàtte bu ñu dundee buñ leen fàtte bu ñu génnee àddina buñ leen fàtte nañ leen di fàttaliku bis bu ne heure bu ne seconde bu ne nañ leen defal mbaax ndax ñoom la yeyoo te mbokk yi yomb na solu ba sell dem xooli ji fa ñu tëdd sukk fa ñaanal leen ñaanal ña fa tëdd retourné war rootaat beesalaat ca la nga xamante ne macha allah ñoom lañ la daan dénk jamono ba ñu dund ak yow. loolu yaakaar naa ne ku ne war na ci mën a profité di wax na nag bàmmeel yi nañ ci def xàmmeekaay suñu nee xàmmeekaay tableau yi ci la bokk pour lu mu yàgg-yàgg nga xam ne góor gi fii la tëdd wala mère bi fii la tëdd jalaat ko loolu am na solo lool mbokk yi bañ mu réer ndax bu di nga fi jógee te boo fi jógee seet yi mën nañu ñëw ñoom it ndeysaan ne xaar ñu dem ñaanal suñu maam moo tax nañuy defar bàmmeel yi waxuma tabax waaye tableau xàmmeekaay boo xamante ne de leer na kii kat di ko tëdd fii amaana ñuy ñëw di ziyaara sax xamuñu ko woon fu mu tëdd mbokk gi ñëw foofu xamuñu woon ne fii la tëdd mais ñu gis tableau ba gis bind yi leer na xam ne diw moo tëdd fii ñu sukk ñaan fa. kon nag lii ñu fàttali bu baax a baax yàlla yërëm waajur yi génn àdduna yi jiitu nañ ñu lu yàgg dañ leen fekk bu ko defee loolu rek lañ leen fàttali mbokki jullit yi ci àjjuma tey ji di baalewaat ñëpp ak liñ ci jàmm yàlla na ko yàlla nangu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu koy ziyaarawaat ñëpp macha allah. أخوكم إمام محمد جاي أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين.